media lillahi wa limlin abonné ci réew mi media demal abonné ci réew mi media dara du fa am lu dul diine réew mi media عليه سلام الله ولا كل ذيل وسائل ورتبة عن المصطفى في وجيه وسور واسع واسع له ثياب بمنى الله وسيم وواب وسيل وسيلة إلى خير تنزيل وفي الكريم الوافد الودود به سوانا ما نسوا الجبر ولي النبي للبرايا رسول من به سوانا هذا الظلم والسلم بدادي لربي والمخفى كان من أمري وسرت بباب سرت حقا له به عديما لغير الخلق بالبؤس والصف أروم ردام الكل ليزداد يده لأصحاب من قلبي هواه ويملأ إلهي الأحزاب نبي قائدا لهم سرورا مبيا عيبتي الداري حساب النفابل إلهي لخير كمن ليس يفرح أبى الله إلا كونه سيدا بهم وقد دوقوا الكفار والكل جزوا أسود على الأعداء مسابيح في الفجار وكل فجار سجل الكفر يجوا وسود وكيعصي لهم سود جرم يبوج بأن يبكي ويمحى تجنب أيا خادم المختار لا تنسى صبر فمن ينسه المال من المقدم أبو بكر الصديق ذو الصدق والوفاء رفيق النبي مصطفى الخير أنور أبو عبد الفاروق وسلواه نادر به تستدين مصطفى إذ الخزو حفيظا بمن مع فعل سرعيا له نور ثم النور نعم المبور أبو سبتي المختار والرمن همي علي على بطي نعم المجرب أصحب رسول الله إني خليم مهيبا لكم بالله والله يكرم أصحب رسول الله إني خليم مهيبا لكم بالله والله يكرم نادي رب الله نعم المهيمن عن الميل أمتي
نسفت بناء الميت بالحق مانعا لفرد ولا خلق ولا نويت دوام الذكر والسر خاتما لخير ولا لمن حسين مزين نبي الرسول الخير وعبد وسيد. jërë ngeen jëf mbokk yi ginnaaw ba leen nuyoo ziar leen ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci topp ngeen di topp Rewmi Média topp ngeen di topp itam Siweul TV topp ngeen di topp bépp plateforme boo xam si ne ñëw na fii tey ci Touba Batal ngir amal li nga xam si ne mooy ànd ak ñi nga xam si ne mooy waa Touba Batal ak képp ko xam si ne yaa ngi fii ñëw moo xam ci biir réew mi wala feneen ak feneen waaye rawatina tund wi nekk fii wala commune de Sagata ñëw ànd ak ñi nga xam si ne mooy Serigne Modou Mbow ñu koy ñaanal yàlla xare ko aljana daan bi mu fi jógee yàggul waaye teewul bis bi mu daan amal muy nganuk Touba Batal mu koy amal korite ba ci suba ga moom lañ fas yéene daal di topp ak yéen li nga xam si ne xew na fi waaye nu ñuy def lu ne bala ñoo xuus li nga xam si ne mooy réaction yi dañuy ànd ak suñu jëwriñ ñu koy wax Abdoul Khadr Dione di doom ci Birane Dione xamoon ngeen itam Serigne Modou Mbow ak Birane Dione donc pour dee def liggéey bu am solo ci bis bi yàggu koo def donc dañuy wax ne loolu lu ko war la ndax doom la ci kër gi waaye itam mën naa ne wax ne lépp la ci kër gi kon moom la ñuy jox mu daal di ñëwal ci exposition bi am solo bi nga xam si ne dina koy amal saa su ne ci li nga xam si ne mooy nganu ko Serigne Modou Mbow ñu nekk nag ren ci voilà ni ma koy waxee ci énième édition ndax bi ñu ko lee def yàgg na mën na ay ati at waaye ren nekk bi nga xam si ne mooy dëddu na muy nekk bu njëkk boo nga xam si ne ñu ngi koy amal ci ànd ko ki nga xam si ne mooy xalifaam doomam di Serigne Saliou Mbow di def moom tamit liggéey bu am solo fi nga xam si ne bàyyam ba tegoon na fa tànkam moom tamit mu wéy di ko def ànd ko itam waa Batal yëpp ànd ko itam li nga xam si ne mooy mbokku talibé yi ànd ko itam mooy waa umma islam bi yëpp kon ni def mooy daal di jox sunu micro Abdoul Khadr Dione mu daañu dikkal ci exposition waaye dinañu dikkal itam ci kan mooy Serigne Modou Mbow waaye dinañu dikkal itam relation Serigne Modou Mbow ak li nga xam si ne mooy waajuróom bu tedd woowu di góor gi Birane Dione moom tamit jiitu woon lu yàgg li nga xam si ne mooy xaritam ba Serigne Modou Mbow kon is bu ñu ngi lay ziar. waaleykum salaam ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziar yéen itam di ñaanal seen télé bi Rewmi Média yàlla yokk ba nga xam ne dana mën a jëm ci kaw ginnaaw loolu nag ñi ngi ñaanal bu baax a baax xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal bu baax a baax yàlla may ko fan gudd ak wér di ñaanal bu baax a baax sëñ Modou Mbow yàlla na yàlla oyofal suuf lool ci kawam yàlla yokk ay maqaamam ci darajatal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam voilà donc li ma bëgg wax ci exposition bi moom yaakaar naa ne biñ ko dalee def yàgg na lool liñ ci jublu nag du dara lu dul rek fexe bu nga xam ne liggéey boobu nga xam ne sëñ Modou Mbow daana ko liggéey boobu bañ a nax saay ndax kenn ku ne xam ne bind moom lu am solo la boo dee bind di teg ak ay image kenn ku ne xam ne image boo ko xoolee rek dana la mën a jox lu bëri donc moo tax ñuy def exposition bi waaye jubluñ ci dara lu dul lool rek fexe bi nga xam ne liggéey bi nga xam ne sëñ bi doon na ko taxawal liggéey boobu ñu daat koy jéem a réservé mooy nag dim ko affiché nga xam ne ku ñëw rek di nga am na ñoo xam dañuy ñëw indi seen photographe am yor seen i téléphone nga xam ne buñ ko photo rek daan ko mën a yóbbu denc ko donc loolu rek lañ jublu ci exposition bi voilà sëñ Modou Mbow kenn ku ne xam na ne référence la woon ci réew mi du ma wax Sénégal mais réew mi la partout dans le monde xam na ne référence la woon boo xam ne ku nekk daan ko bàyyi xel bépp génération muy mag di ndaw di góor di jigéen kenn ku ne xam nga ne boo daan toog moom te benn jotaay lu mu gàtt jotaay boobu na ko mën a tirer leçon yu bëree yóbbaale ko nekkan koo xam ne foo ko daan toogee ak moom rek sa xel du nekk ci dara lu dul yàlla ak suñu borom ndax du wax benn jotaayam du fa wax dara lu dul wax yàlla ak suñu borom donc suñu borom la fay wax ak yonente bi mi nga xam ne moom mooy suñu royukaay ñun jullit yi yaakaar naa ne kon ab jotaayam kenn ku ne xam ne jotaay bu exceptionnel la woon relation nag ak góor gi Birane Dione muy yéen seen waajur suñu waajur kenn ku ne xam ne relation bu ratax la woon relation boo xam ne ñun ak njabootam gépp kenn ku ne xam ne njabootu Birane Dione ak njabootu sëñ Modou Mbow kenn xàmmewu leen ndax suñu mag suñ mag ñu koy wax Modou Mbow Dione moom la ko tuddee donc relation loolu rek tur woowu rek dana waana firndeelu lu bëri ci diggante bi ak moom ñun nag daanuñu wax lu bëri engagé naa ci sëñ Modou Mbow engagement boo xam ne si képp koo xam ne sama njaboot la maa ngi lay wax nga engagé loolu yàlla dogal na depuis loolu bi mu fi jógee ba léegi nag ñun delluwun ginnaaw ndax yéen ku nekk xam ne yow liggéey bu am solo Abdou Lahad Dione liggéey bu am solo lay def liggéey boo xam ne kër gi ñëpp xammee nañ ko xammee ko pas-pas boo xam ne si kenn nattable ko donc loolu rek doy na firnde ci relation ñaari kilifa yooyu relation bu ratax la woon. lan nga leen di dénkaat waaye ana lan ngay dénkaat surtout yenn mag ñi nga xam si ne xaw na noo pas-pas bi des na liggéey bi nga xam si ne mooy voilà li may dénk ndaw ñi mooy que ni kenn ku ne xam ne l'islam moom ba mu tàmbalee sax ndaw a ko yëkkati ndaw moom kenn ku ne xam ne bépp yoon ndaw mënu cee ñàkk ndax nag ndaw mooy koo xam ne dafay toll ci niveau boo xam ne lu bëri da koy soxla kon nag ngalla bu nga xam ne nag ñoom dañoo jaay seen lépp
fab seen lépp di ko jënd ak taalibe kon kooku Njaay da nga leen di encouragé waaye daanaka mën waxtu ñoom dara li ngay def mooy di ma leen di ñaanal suñu borom sàmm leen ba nga xam ne liggéey bi ni ngeen ko jëlee tey ku nekk xam ne boo dikkee Battal gis na ne yow yaag say rak gis ngeen ni ngeen ko jàppee téye ko bu nga xam ne ku ñëw rek day kontaan ci yéen kon yaakaar naa kon man du ma nekk di leen wax dara lu dul rek di leen ñaanal suñu borom yokk leen bu ngeen yëg ko lépp lu ngeen naal ci liggéey bi yàlla suñu borom dafa leen ci xéw li bëree bëri ci barke alxuraan kooku moo nekkoon sunu jëwriñ la sunu lépp la ndax am na lu mu def ci ñun kon dañ koy ñaanal moom tamit di ñaan yow it fi nga teg sa tànk foofu la di wax ñëpp liggéeyal ku baax rek mooy lu am solo te Serigne Modou Mbow daan nañu ko wax nañu ko guddi wax nañu ko bëccëg wax nañu ko heure bu ne muy liggéey lu jëm ci yàlla Abdou Lahad Xaañar rek ndax doo ci jële mukk lu dul lu baax jërë ngeen jëf mbokk yi ba tey ñu ngi wéy ci li nga xam si ne mooy témoignage yi ci li nga xam si ne mooy nganuk Serigne Modou Mbow édition 2024 ñu ànd ak sunu jëwriñ dootuñu ko présenté ci li nga xam si ne mooy liggéeyu Serigne Modou Mbow dootuñu ko présenté ci Battal muy jàmbaar ci liggéey bi moom nag voilà dootuñu ko présenté comme ni nga ko waxee waaye nag dañu dikkal ci as lëf wax ñu kan mooy Serigne Modou Mbow ak lan moo tax tey mu ne ko dann fas yéene koo liggéey. waaw boo ma laajee ci Serigne Modou moom am na kàddu yu mu ci mën a wax waaye sëñ bi nag xam naa ni suñu xamee léegi xaw naa yàgg tuuti waa yàggul ndax man 2005 laay ñëw Touba Sagata yàlla def na it fi ma njëkkoon a nekk ci genn kër ay mbokki taalibe yoo xam ne dañ daan jëflante ak sëriñ bi ñu wan ma ko ci vidéo astaghfirullah jamono boobu sax xam naa ni téléphone ji melugul noonu ñu wan ma benn photo ni ma kii di génn góor yàlla gu nekk bu naan dëkk bu naan Battal ñu ne ma woon kii daal xam naa ni yow ndax yooyu say mbir la kooku ne ma man maa la fa yóbbu sama benn xarit ne ma man maa la fa yóbbu ku ñaan Basirou Ndiaye mu ne woon Sagata ne woon ci ambulancier bu Baye Mbaye Ndiaye ñoom boobu foofu la nekkoon gannaaw gi moom it dafi daan sëriñ mburu di kenn ci xam ne bëggoon sëñ bi loolu moom it yàlla boole leen mu ne maa la fa yóbbu jamono boobu ñu ànd fi benn ajjuma maanaam moom ñu ñëw fi ñëwee sëñ bi ndongali foo dëkk ma ne ko ma ne Touba laa dëkk waaye nag mënu ñu ñëpp Touba lañ dëkk ma ne ko waaye nag dama yëngoo Sagata mu ne waaw loolu de la ko mat la ma ne ko dama ñëw bu fasante wëllëre mu ne la ko mat la yaanaa mu faatul Bachir la moo njëkk a jox maa ngi sëñ Bassirou Ndiaye moom jërëjëf voilà mu mel ne voilà xol bi moo tooy waaye góor gi ñun dañ koy ñaanal ndax li may wax mooy teg nañu ci aw yoon loolu laa wax sànq ñaanal nañu dimbali nañu ñun ñu nekk ndaw xam nañ ci dara ndax fu nu waxee ñu dégluñu fu nu jaar ñu bàyyi ñu xel duñu wax mukk lu nga xam si ne lu ne xeeb wala jëf lu ne xeebe kon liggéeyal ko lu mat la waaye yow da nga ci nekk ab royukaay dañ la ci ñaanal ndax ñun bokk nañ ci ndaw yi njëkk a taxaw ne ñun si yéen lañu fas yéene taxaw liggéeyal loolu moom dañ leen koy sante muy yow Pam Mbaye Fall man ma taxaw fii ne ñun xale yi dëkk Battal am na lu nga xam si ne waroon ko rus ñuy jàmbur ñëw di liggéeyal Serigne Modou Mbow ñu toog di xoole kon loolu ñun bu nu takkoo taxaw tey seen jëm yii moo tax kon ñun mënuñu dul di leen sant gu wér ndax xamal na me ne man moo ma waxal ci boppam ne ma Diop de jëwriñ la ci kër gi Mbaye Fall jëwriñ la ci kër gi Bas Diop jëwriñ ci kër gi lii de la ma wax keneen nag mën na doon ñëw jëwriñ waaye lii moom moo ma ko wax ci kàddoom kon voilà. li ñu ci dolliwaat mooy sëñ bi moom yàlla dafa def ni dafa ñoo am fu ñu toll ci moom ndax am na nu mel ci ñun waaye am na nu ñu mel ci moom ndax bi ñu gisee ak moom ba léegi yaakaar naa benn boobu lañ mos a gisee bi ma ko njëkk gis si photo la ñaareel bi mooy jëmmoom bi mu fi ñëwee jamono boobu it mooy téléphone yëmul noonu waaye dañ fi daan jékki-jékki ñëw fi ñu ne ma sëñ bi génn na gannaaw gi li ñu booleeg Cheikh Mbaye Fall mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ju mag moom waxoon ni ma su ngeen fi ñëwati da ngeen di jaar seen Baye Mbaye moom fu ma nekk dana ko xam gannaaw gi moo tax suñu jaxasoo ci Baye Mbaye noonu demee moo tax Baye Mbaye musuma ñëw ci sëñ bi donte ni ma xam naa ne du fa nekk sax waaye dinaa ko yëglu ba mu ne ma sëñ bi de ma nga fa wala xaar ma ñu dem te it sëñ bi day kenn koo xam ni ñoo la xam di jàmbaari sëñ Tuubaa di jàmbaar lool ndax xam naa ñun wax ci moom dañuy jafe lool. maanaam tey bu ñu ko doon misaal tey ana lan nga ñuy wax tey ci jàmbaar ak taxawaay. waaw liñ ci mën a wax daal mooy man maam Serigne Fall man gisuma ko dégg la ne dégg naa ay jëfam waaye jàpp naa ne ku ko doon wër ba gis ko yaakaar naa moom doo romb sëñ bi ndax koo xam ne wënu la lenn loo xam ne ci boppam wala dara waaye lépp lu wax Serigne Touba la moom léppam Serigne Touba la muy kenn koo xam ni dafa jeex Serigne Touba dama naan li mu mel nii moom mën naa ko wax fu ma nekk du ko sant Mbacke du ko sant Fall du ko sant ay dara ndax loo xam ne defu ko suñu borom la ndax suñu borom moom ay mbiram moo yëmul fenn ndax ku ne dafa jox la cër mbiru nag du ci sant du ci fenn li ci la jëf la
te dafa jëfal suñu borom ba jëf jotee la jëf te dafa jënd te dama jóg man nag mënu ko jënd yaa moom te dafa jënd ñun nag bi ñu ko xamee léegi wax di yàlla rëccuñu ko ndax xam naa ni maamu yemaluñu ko wasila wi ñu yëkkati suñu loxo jox ko yemaluñu ko moom ndax la ko sëñ nga bëgg wax ne ko su ma yoroon million jëm si sëñ Saliou su ma yemee ci yow jox la ko ñun ñi de li ñuy jëfal suñu sëriñ moom la ñuy jëfal moom la ñuy jëf te li ñu yaakaar suñu sëriñ moom la ñu yaakaar ci moom te xam naa ni kenn la te xam naa ni wér na ma bala ñu ko xam ñu dem ba ci kanam waaw dëgg la nag xam ko fi yomb daana ma ko xanaa ma xam ma fi yombul waaye bu ma la wanee gannaaw ngeen may xam waaye mën nañ ci wax lu bëree bëri wax ci moom dañoo jafe lool waaw dañoo jafe waaye nag am na lu ñu xam ci moom xanaa yàgguñu nag am na ñu fi njëkk waaye am na lu ñu xam ci moom waaw wax nañ ci lu bëri ci amit boppam may nañ ci loo xam ne bëri na ñu ko moytu am na ay tu tànk mi jur de waaye man dem boppam may na ma ci loo xam ni te wax na ma fu ma mën a nekk fekk ma fa fu ma mën a nekk laa fekk ma fa waaw loolu moom sax lu ñu wax sa ci rajo sant nañ ko bu baax moom Diop macha allah bu mel ne feeñal na cofeel gi nga xam si ne am na ko ci sëriñ bi waaye dañu koy ñaan rek moom tamit fu mu teg tànkam suñu borom gën koo kattanal gën koo dooleel ndax ñun moom mën nañu seede lu bëri ci moom ndax bu liggéeyam sëñ bi bu ko soxlaa mu tëj mu bàyyi liggéeyam ñëw voilà loolu moom xam nañ ko ci moom xam nañ taxawaay bi tam waaye di wax rek ñun ndaw ñi yéen seen suñuy référence ngeen kon fi ngeen teg seen tànk rek foofu la leen fas yéene teg tànk te la ma waxoon sëriñ bi rek dama ne ko nit mënuma tee liggéeyal la nit mënul tee li mu bëgg def pour yow nit mënu koo dindi lii moom wax naa ko mën a sikkuwut xam nañu ko waaye yéen it xam nañu sikkuwut ne da ngeen ko liggéeyal kon ñu ngi ñaan yàlla fa mu nekk suñu borom xareel ko àjjana waaye yàlla taaf ñu ci barkeem Diop kontaan nañu yàlla na yàlla def jàmm jërëjëf bu baax di la ñaan suñu borom defal la tawfeex taysiir ba bërëb bii nga yëngu nga dem ba yor say yëfi bopp yor sa télé bopp ak Seex Xaadim ndax ñi ko yor ci lii rek lañ commencé woon ku ne li mu nekk na ko gëm te nekk ci te liggéeyal ci yàlla rek lu mu yëngu rek incha allah bu yàggee suñu borom defal ko ci tawfeex taysiir te am nañ ci yaakaar bu baax a baax ndax it wóor yàlla fii lañ leen ràññee ci daara ji ngeen yi kenn yéene di jàmbaar lool nag seen waajur it sëñ bi am na mu àndoon ak moom ba it ñun am luñ ci xam bu baax a baax a baax ndax waajur yàgguñoo ak moom waaye am na luñ xam ci moom waaw xam naa ni jàpp naa ni am na ñoom sax buñ ci waxtaanoon danañ la ci mën a développé lu bëri bëri ndax sëñ bi man ku mu amoon rek damaa bëri nag moom bëri na ñu wax ku mu am wax na waaw góor gi tey waaw am na ñu xamul tey mooy góor gi ñun nag yàlla dimbal nañu dëgg la damaa jaxasoo na ak ñoom dëgg la dëgg la ndax man sama yaay bi mu génn àdduna dama ne woon ñoom ñooy samay lépp dëgg la tarbiyewu ma dimbali ma ci lu bëri nag waaye wax ñu as tuut ci góor gi baraan bi waaw Baye de moom xam naa ni moom lu ci ëpp dane moom bi ñuy tollee ci ay diggu doole la ne moom góor gu mag la sax la nga wax nee na maam bi mu dem ci maam Omar Sarr moom la fa àndaloon ci li ma nettali xam nga nag nettali des fois moom bu mag yi duggee des fois mu wax la wax yoo xam ni ci benn côté dana la wax yeneen ñaari wax boobu mag yi lay doon waaye dane moom bu ma jàppoon bu doon jamono yi at yi dama naan la bis weer nangam la wala man at nangam la waaye boobu nee na jamono boobu dañ doon tëgg làmb jamono yu sagata boobu ñi ne woon dañuy seet si dañuy dem ci foofu waaye moom dañu woon bàyyi moom dañu ko nañ dem ziare sama sëriñ bi ñu àndee ci jamono boobu nee na ñu ànd ñëw ci Maam Omar Sarr nee na nag boo may de sax xëy na la waajur boobu waajal waaye nag bi mu ñëwee boobu mu ñëw fi ma toog ni maa ngi sukk naan te de moo yoroon nangam maanaam naa ko jox sëñ bi nee na fi mu sëñ bi ne moom góor yàlla fooy wax moom xol bi lay gis mu ne góor gu mag mu ne ko Sarr mu ne ko sa xarit bi day ne ko yéeneem xam naa ko ndax jigéen lu mu ëmb di ko juree benn ne jigéen yàgg a waxu waaye nag ne ko dana fi dikk di ko baamu daa ngi diggante bi ñu defee léegi nee na ba amanagul toll noonu nga xamal ne ko nag wëlëre bi nangul nañ ko nee na booba nag la teggi tànkam nee na man lu ne yóbbu naa fa ngub sàkket lu ne def naa ko fa ba tey li mu am xam naa ni dëgg la fu ne tibbee na fa la sëriñam bu baax ba waxoon sëñ Bassirou Diop ku ñàkk ki ñaan dañ sëñ mu day ku ne defal na ko waaye kooku naan góor gi ci sagata sant Sarr Cheikh Omar Sarr tibbul na ko boo ko tibbul feccali na ko loolu sëb sëriñ ma wax loolu ku baax moo ko man ndax sëb sëriñ sëb taalibe nga wax loolu ci loolu ku ñàkk ki ñaan donc man ndax parce que fi ni nit ñu bëri ñi bu sëb taalibe mel nañu namoo ni man waaye dana ko kooku ci sagata de woo dëgg yàlla lu ne sëñ bi defal nañ ko waaye kooku am lu mu def ci moom kon nag loolu dañ ko koy nangul waaye Bugaar nag moom day kenn ci sëñ bi moom lu ne wax na ma ko bu dee ci wàllu gàtt wàllu ndawal nee na ma lu ne defal na ma ko nee ma gan goo mënam day ñëw ne ma xool loo soxla bu di wàllu soow moom daal bu ñu fi doon wax fi suba kéemaan la ndax moom day ñaar ñoo xam ne dañoo nekk kenn ndax lu suñ borom def la waaw ba mujj seen kii bi nga xam ne xëy na seen mujj bi bi ñu gisee man keroog daanaka ca laa yem waaye nag yàlla na ko suñu borom yërëm leen ñoom ñëpp ndax ci waar la nekkoon ba wàcc rek ci waar la nekkoon ba wàcc
te it di leen ñaanal yéen moom xam nañ cër bi ngeen am ci kër gi yàlla leen suñu borom defal xéewal defal leen tawfeex defal leen taysiir barke Cheikhul Khadim ñu ngi tubb bu baax nag xam naa ni mu wax ci rajo yu yombul waaye lu bëree bëri man des na ko développé waaye nag yàlla baax na man delluwaat ko ci incha allah jërëjëf jaajëfal nañ ko baax moom jëwriñ ci témoignage yooyu mu indi ci sunu waajur wa ak Serigne Modou Mbow ñu ngi leen di ñaanal bu baax fu nu tëdd suñu borom xare leen àjjana kontaan nañ lool ñu wéyandi li nga xam si ne mooy réaction yi ba tey ak yeneen bokku taalibe ak yeneen ñi nga xam si ne ay wëlërëy Serigne bi leen wala ay taalibe Serigne bi leen doon àndoon ak ñoom incha allah ñu wéyandi li nga xam si ne mooy nganuk Serigne Modou Mbow Battal édition 2024 dem leen abonné ci Rewmi Média demal abonné ci Rewmi Média dara du fa am lu dul di Rewmi Média